Why not? I'm Yaka, what the fuck?
dañu am yaakaar ne bu ñu fa demee yàlla dina ñu dégg dëggu suñuy bakkaar, te yàlla dina ñu nangul suñuy ñaar lépp lu ko def ni yitte duñu dem Makka du Alwar. Ndeysaan génne suñu alal, génne suñuy ñàkk, suñu lépp dajale ko nag dem Makka. Sëñ bi nee ne yàlla na ñu suñu borom defal ñu bërëb bi nga xamante ni aajo rek moo fii bañ kenn ne ko ne wax amin.